jërë ngeen jëf. mbokk yeeg xaritu téléspectateurs yi ñoo ko gisandoo mu delloo njukkal fans yi Assane yaa ngi leen di delloo njukkal ne da nga leen di gërëm ndax da nga bëgg ci ñoom ndax ni ñu la taxawoo ni ñu taxawee sa wet ni ñu nekkee sa wet ni ñu la jàppalee foo woote ñu ñëw loo yëkkati balaa nga koy yenn ñoom ñu yenn la ko. waaw dëgg la mooy li may wax xam nga man damay faral di wax ne man samay fans dañoo dëggu ba pare tam dañu engagé wu te ba pare du ñu jàppante maanaam xamuñu dem mesure ñoom dañuy jàpp rek mooy ca mu dëgër donc de telle sorte que ñoom man awma lenn loo xam ne lu dul gërëm leen te itam lépp lu ma def lu jëm ci ñoom rek doyul maanaam ñoom bu ma sañoon tey jii kenn ku ci nekk dinaa la fekk fa nga nekk ma jox la loxo saafonteeg yow waxtaan ak yow parce que mérité nañu sax lu ëpp loolu ñii mënuma leen fay dëgg la bilaay Boubacar mais li tuuru na de bu turuwul it day xam naa ne weng na Boubacar ko bëggoon a gërëm sant ko d'abord donc damay gërëm sama benn xarit moom moo yore gaawaan couture xam nga moom boo xoolee musiciens yi li ñu sol lépp ndeysaan gaawaan moo ko ñaw yére bu jaune bi ma mujj sol gaawaan moo ko ñaw te nag laajuma ci dara ndeysaan du piis du wëñ du dara ndeysaan kon gaawaan maa ngi lay gërëm maa ngi lay sant di gërëm aussi Masaay couture waaw Masaay moom man ak Laye Ndiaye dañoo yàgg dëgg la grand boubou li ëpp ci grand boubou yi ma sol Laye Ndiaye moo ko ñëw dëgg la ba pare nag di gërëm Fallou Touré moom moo ñëw lii ma sol nii weex bi rafet waaw donc ama seen pay ndeysaan ginnaaw bu loolu nag su ma ñëwaatee ci bis bi damay gërëm sama jigéen madame Amar muy Marie Amar waaw moom mi nga xam ne moom moo nekkoon sama marraine donc ba pare tam di gërëm jëkkëram Cheikh Amar di beral tam ngërëm sama frère Samuel Sarr mi nga xam ne moom mooy jëkkëru Bébé Rose Sarr from Gambia waaw from Gambia bébé sama sœur la donc di gërëm daal ñi nga xam ne ku mel ni Abou Gueye Kortiane Faye sama doom moom tam jàpp na ci bis bi lool ñu ne nag ku lim di nga juum non doo juum sax mais da ngay fàtte donc di gërëm ku mel ni ay ñoom Ibou Sow ñoom Badou Mbeng maanaam ñëpp ñoo xam ne daal xamatuma sax lu may wax mais ñëpp ñoo xam ne jàpp nañ ci bis bi dëgg la Zeyna Sy Paris Adja Diallo Suisse maanaam daal sama ñëpp daal koo xam ne de près ou de loin jàpp nga ci bis bi rek maa ngi lay gërëm di la sant dañ la tuddee ci Seneweb waaw le roi du grand théâtre waaw ne bi mu dalee am spectacle ba tey spectacle bu réussir nii mën fay am loolu noo ko dundee man daal gis naa ci Seneweb ñu bind loolu mais xam nga mooy li ma la waxoon rek ci commencement bi rek man grand théâtre dem ma foon pour challenge dem ma foon pour défi dama demoon rek pour def fi spectacle maanaam pour bëggal fans yi donc xëy na ñoom ñi mu tudde loolu ñoom ñoo xam waaye mais nag daal loolu moom nekk loo xam ne mu ngi fii dëgg la jàppaloo ko déedéet mu jàppaloo ko Assane en termes de spectacle c'est réussi l'album est sorti c'est un album extraordinaire en termes d'organisation de spectacle tout est bien et qui finit bien et tout est nickel beaucoup de réussite alors aujourd'hui yeneen défi yi lan la fi mu nekk nii nag am na loo xam ne waxtaanu suuf lañ ko defoon maa nga fa woon yaa nga fa woon ak ñeneen loolu nañ ko teg nele mu nekk waxtaanu suuf li ci kanam nag fi mu nekk nii li ma gën a yitteel mooy album bi nga xam ne aussitôt après Korité gi incha allah rabi ñu dem ñu commencé nag promo bi incha allah après am na ñaari tournée yoo xam ne dessiné wu na ba pare incha allah rabi nag ñu jublu ci yooyu incha allah waaw yal na ko yàlla mottali amiin Boubacar ñoo ngi lay ndokkale ci ndam li nga jëlee Grand Théâtre merci beaucoup di la féliciter merci di la encourager merci beaucoup di am contentement ci
liggéey bi nga xam ne liggéey nañ ko ma bëggoon ci gërëm Paate ku ci sonn la. dëgg la. bëgg ci gërëm Njaga Nduur ku ci sonn la. dëgg la. gërëm ci bu baax Paate Njaga Buuba. gërëm si remercier si Pape Cheikh Diallo lu bare. parce que man kenn mënu ma woon yanu lépp. te engagé woon naa ko ba pare. te lu ma engagé ba pare. ñeneen ñi ñëpp ñëw taxawu ci. dëgg la donc mënatu ma woon reculer. ñoom ñëpp caméraman yi ñoom Bissaat ñoom Hamza. équipe bi yëpp. tonton Mac à la réalisation vieux. ñëpp bàyyi lu ñu doon def ñoom Keps Thiam. ñëpp bàyyi lu ñu doon def ñëw jàpp ci liggéey bi mu rafet lool. ñu leen di ndokkale di leen féliciter ñoom ñëpp. maa ngi lay gërëm bu baax di la sant merci. ci li nga ñëw ci plateau spécial. merci Boubacar tout le plaisir pour moi. yàlla nañ ko def. nañ koy def ay yoon ci barke Seydina Mohamed te bu ñëw dàq sa morom. incha allah man tam maa ngi encore di gërëmaat encore le groupe Futur Média. ngërëm loo xam ne am na fu muy commencé mais amul fu muy yem. sama mag Ahmed Diallo. Maris Couture jërëjëf ci grand boubou bi. maa ngi lay gërëm bu baax a baax di la sant Ahmed nee naa nañu jël yet di la dóor parce que yaa ngi ñuy bëgg a rey jël yet rek di ko dóor. moo baax ci moom Ahmed Diallo merci beaucoup merci à toutes et à tous c'était notre plateau spécial après le spectacle réussi d'Assane Ndiaye du Ngéwél gi alors bientôt un autre grand nom de la musique pour partager avec nous notre plateau spécial salut à toutes et à tous ciao et à très vite. Bila yi ni Dakar